waaw saw naga def alhamdulilah taarikàlla alhamdulilah wax dëgg yàlla damaa ñëwoon de pour jéggalu ndax keroog bi coow li amee am na baat yoo xaye ni ma wax naa ko jëmale ko ci yow waruma ndax bu doon ñaari fan sax gis naa sa teraanga te am na moom su ma la ko waxee képp kuy sa mbokk war na ma bàyyi xel ndax fi ma tegoon la lu ne jaayante nga ak man ci kër gi muy metti torop nga jéng ko bon xëy na nag nit a matul keroog bi histoire bi amee sama jarbaat am na ay baat yim la wax moom it mu metti la metti na ma nag waaye nit ak mbokkam rek waaye njuumte la nu bëggoon nga jël Ewa daal koy indiwaat ci kër gi moo gën a rafet ndax xëy na daal juboo boobu daal laa ci tàmmoon te amoon na loo xamante ni façon nan ko sa yéene ci man Mbaye waaw subhanallah lakkoon naa la juma Cambérène lakkoon naa la juma Yoff lakkoon naa la juma Touba lakkoon naa la Ndiassane lakkoon naa la juma nit yu baax yëpp Mbaye juutu naa la Mbaye yàlla na ma yàlla musal si jëlaat Ewa Mbaye xamuloo koñ bi yëpp kooru bor lañu may woowe xam nga lool buntu kër bi su ma génnee fii dañu may yóbbu police kooru bor buntu kër bi sabu yow da nga ma nax da nga ma jàpp si weeru koor weeru promotion la weeru koor la weeru promotion la jabar promotion la ma takka jabar promotion kay boo takkee boo Nafi Mbaye 2000 3000 laa koy jox moom kay bu ñëwee nal def xaaj bi mu laaj 1000 wala 2500 kon 20000 fara dépasse man dama mun waaye nag loolu sandam la xam lu tax ma ne sandam la mooy 20000 yooyu mu lay laaj ay ginaar ak mis yeeg yu neex yi rek la ci def rek te yéen a koy lekk ñeneen ñu ko dul laaj dina togg loolu ay dëxin la ñuy togg ak yooyu bon man ma sañoon daal ñu ngi lay jéggalu di la tuubal jëlaat ko nga indiwaat ko ci kër gi dina changé. waaye doo bàyyi waxu jëlaat mënoo ko bàyyi. ba tax kon noonu nga ko gisee. ma nekka jigéen moom mu takkama moo ma ko génne ma nekka jigéen tudd Ewa moom mu nekka góor tudd Amadou takkama wala mu tudd Burama mu takkama. doo ko jëlaat ma séyal ko. doo ko jëlaat. baax na yàlla na nu yàlla attale bu dee ko tooñ nga ni lu mu la wax. mu nee na pour mi ngi jéggalu. néeg bi la waaw xam nga waaw. pourtant nit matul. waaw pourtant nee na ma néeg bi nijaay ma ne ko mu ne ko dala sangu sutura waaye bu doon 100 la ci wàllu bànneex fukk la yëg mënuloo ko lu bari. waxul dégg doo egg ci jotuloo sax ci boppam waxul dégg man dama koy dakka ba mu sees ci boppam lal bi. dama koy dakka ba mu sees foofu. loolu la ma wax de nee na ma. foofu laa koy sees. nee na mënoo koo yëngal sax. day mujj obligé. léegi demal nga woo ko mu ñëw nga nekk arbitre bi. indi ko nga nekk arbitre. nga kool. ba tax na doo ko jëlaat. xalaatuma ko si àdduna yàlla na ma si yàlla musal. baax na yàlla nañu yàlla jàppale. amiin. ku tooñ yàlla na la yàlla duma. amiin. ku tooñ yàlla na la yàlla duma. amiin. yàlla na yàlla jàppale maa ngi ñëw egg. nuyu ma foofu. mel ni ku naan sangara nii di koyu ko comme ku yàkkatu ba yem nii. booy merci waay mais xaalis bi yàgg na de. ñoo for booy fii ci Sénégalais yi. wala gaaw a fay bor de. da nga xam nga ne man maa la fay 5000 francs yi. paa bi mu jéem a jox dërëm ba paa bi dama ko yërëm. paa bi moo yenu lu mu antanul takk xale boo xam ne sëyul sënaaniwul Eva xam naa ko bu baax du sëykat. mais paa bi il paraît que dafa fase booy bi man booy. booy Eva. tas na. booy bi dem na. xooloo bu neex gaa mais booy bandi la de ak. mu jéem booy li su ma ko waxul woon sa xola xam naa ne si la jëm ndax paa bi lu mu yenu antanu ko su ma la waxee doo ma gëm de. paa bi xam man lay bañ a gis. paa bi fekk na moo toog fi mu may leb 10 000 francs nga xam ne mbër jaaxle na paa bi dalu ci de. mais booy Eva dafa mool nag. waaye yow lu mu mool garaaw na ko dafa mool booy. déggoo ma ne booy bi lu mu mool laa la wax. garaaw na ko da lay ruiné lu mu def paa bi la lay def lu leer laa la wax Eva xam naa ko bu baax du sëykat xaalis moo ko soxla boo ko dugal ci paa bi te booy bi dégg na xam na la ma wax keroog sax moom Eva ci boppam nee na ma magasin laa bëgg a tijji te 20 000 francs yi ko paa bi doon jox 5 000 francs lay dépensé 15 000 mu def condamné
lu raw magasin boobu dina ko tëj. non mooy loolu mais merci yow ci 5000. ñoo far booy xam naa maa ñëw dugg. ñoo far. jaajëfal Iba kon tas na sëy bi. la bettu ma. salaamaaleykum. salaam. nee naa jàmbaar sawar wa loo liggéey du yaay borom wërsëg toppala mbir mi yaay borom salaamaaleykum. waaleykum salaam na nga def waay. ça va waaw. saw jasneer yi laa jël si woon de yi ma war a jullee korité. nga ni. yére yi ma digoon ma war koo jullee moom laa jël si woon laa ne. jasneer. waaw yaa ma ko waxoon jasneer. Mbaye. jokkuma la dara. mu ne. dara laa la jokkul. di nga ma jox de. foo ko jaay sax jokkuma la ko. foo ko jaay laa la foo ko teg. foo ko jaay. foo teg loolu ko jokk. waaw foo teg nga delloo yow ko. da nga maa jur wala da nga nekk. yow yaa ma ko digoon. yow yaa ma ko digoon. jokkuma la léegi. te du ma génn kër gi te joxoo ma jasneer yi ma digoon nag. Mbaye demal sa yoon waaye ngay def ak sikkim bii di mel ni génn jën nii demal sa yoon. Mbaye génnal sama kër ginnaaw bi maa ngi reetaan nag bu ma commencé mer fii di nga métti. saw mënoo jooy génn ma jooyal. kii ngi lay nuyu. du góor nga. sa jabar jàng lay nuyu. du góor nga. góor nga laa wax. góor laa kay. dugga nga néegu yow góor. góor ba may góor day tay yow ma nag ni saw. dugga nga néegu góor. dugg naa néegu góor. génn ba nga dugal ay nit góor. waaw góor nga tëdd doo delloo awaat. waaw taxawal kaar ma su ma la fekkee fii bu ma la fekkee daggatewu ma la ba mel ni kuy daggate misli rek wax ma woowee ma def ma jigéen. maa ngi taxaw xaar la. kaar ma. fii laa daan dëjj xaar la yow danga maa yab sax ma wax mu naan ma ay fend ak ay saala njaay yab nangam. dégg ma rek ma dig ma ñëw nga ne ma duma la ko jox. dafa dof rek. maa lay xaar fii. ñàkk fayda bay dëgg de dañuy dégg nit ba pare di ci génnaat. donte xuloo nga sax tegal ko ci si yoon. moom fu mu yàgg na di. lu ma dégg mu yëngal ne waay. man te maa ñëw dem nag bala mu fa fekk di ma corete fii nee na fi woon sàcc katu daara Jolof ay nag la dara safu leen pël yi xam nga lan la xaaral ma ñëw génn këram gi moo fi fekkee cor may jaasi bu ma ree maa tooñ tëdd ca l'hôpital bee nag fi am